sant yàlla di wéetal borom bi subhanahu wa taala di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla déglu bu baax waxi subhanahu wa taala yàlla mi nga am lenn ci ay ndaw yoo xam ne daf leen di mellal muy ay ndaw yoo xam ne ñu gëmoon yàlla lañu gëm seen borom lool di jëfit ngir seen imaanu billahi yokk di jëf ngir seen gëm yàlla dolleeku moo tax suñu borom yokku leen ngëm ndax loolu dafa nekkoon seen yitte suñu borom dëgëral lool seen xol bañ mën a jàkkaarloog seeni bokk waaye ba ñu mën a àttana woon gannaaw seeni bokk ngir jaamu yàlla ngir weetal yàlla nga xam ne dafay jar ci ab jaam bu ko way juram wala mbokkam naree gàllankoor mu dox jëm ci yàlla mu wan gannaaw mbokkam moomu mu wan gannaaw way juram woowu jëm ci yàlla kon bokk yi nit gëm yàlla daf ko war a gënal bokkaaleeg yàlla waaye jàpp lislaam wammatu ci lislaam daf ko war a gënal wammatu ci lu dul yàlla wammatu ci lu dul lislaam ñu bàyyi xel na ndaw ñooñu day jihaad nañ ci yàlla dëgg-dëgg jihaad te seen jihaad moo doon mbooleem gàllankoor yi nekk ci seen kanam nga xam ne dana leen tere dox jëm ci yàlla gàllankoor yooyu yépp fexe nañ ba jéggi ko ngir am ngërëmul borom bi subhanahu wa taala taxawaay bu mel noonu mooy taxawaayu bépp jullit boo xam ne nii ak njullitam wér na rawatina ay ndaw yoo xam ne dañoo toll woon ci seen digg àdduna toll woon ci seen digg doole àddina soxla leen lépp soxla leen ñu woon gannaaw lépp jëm ci yàlla subhanahu wa taala mu war jullit ñépp rawatina ñi nga xam ne dañoo toll ci ndaw ñuy jëf lépp loo xam ne daf leen di soril seytaane moo xam seytaane nit ñi la nga xam ne seytaane nit tey dafa bari lool moo xam seytaane jinne la moo xam seytaane ay yëfi àdduna la li nga xam ne moo ñu mën a soril nag seytaane bokk na ca taqoo jàkka taqoo tudd yàlla taqoo jàng alquran boole kook laab waaye nag di settantalit téere bi yàlla bi subhanahu wa taala di déglu bu baax li muy wax mu war ci way jur yi ñu fexe ba jëmbat ci xoli doom yi ci bakkanu doom yi ci yaramu doom yi ñu jëmbat ci ay pas-pasi gëm yàlla yu wér pas-pasi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér pas-pasi it bëgg yàlla bu wér fexe ba lépp loo xam ne ni da yàq pas-pas yooyu ñu soril ko seeni njaboot bu ñu gëm mukk ay lënt-lënt bu ñu gëm mukk ay xuraafaate ak neen yoo xam ne nit ñi ñoo koy sos wala nit ñi ñoo koy wax ndax gëm ay caaxaan li muy andi mooy ñaaw njortu ci sa mbokk ñaaw njortu ci sa dëkkandoo ñaaw njortu ci sa xarit te loolu li muy andi mooy yàqu société bi war na ci way jur yi ñu jëmbat ci xoli doom yi bëgg xam-xam ndax xam-xam mooy ngànnaay li nga xam ne moo la mën a xettali ci défi yi nga xam ne ñoo nekk ci sa kanam nañu jàng mbooleem xam-xam yi moo xam xam-xamu àdduna la moo xam xam-xamu àllaaxira nañ ko jàng ngir ñu mën a sàmm seen diine ngir mën a xamit seen diine ci loo xam ne nii day tegu ci xam waaye war nañu jëmbat ci xoli njaboot gi bëgg jaamu yàlla di taqoo tudd yàlla bu baax di demit ci barab yi nga xam ne dañ fay tudde yàlla fexe it bay ànd ak boroom xam-xam yu baax yu yiw yu sell yi lii day way jur wu ne war na ko jëmbat ci xolu doomam bala muy wan gannaaw doomam waaye teewut nag dafa war a jëmbatit ci xoli doomam muy bu bëgg lool liggéey ndax liggéey day mooy tax a am tedd nga ci àdduna mooy tax doo toroxlu ci kanamu kenn mooy taxit doo ñee kenn war na ci bàyyi ñuy jëmbat li nga xam ne mooy bëgg xam-xam
waaye bëgg liggéey it ngir seenum réew yokku ci mboolem wàll yi nga xam ne réew mi daf koo soxla njaboot gi dañ koo soxla fexe ba ñii jàng li aju ci wàllu maanaam wér-gu-yaram ñii xam nan la ñuy jàngale lu jëm ci wàllu mbay lu jëm ci wàllu industrie mbooloo mi njaboot gi dañ ko war a xam ndax xeet wi dañ koo soxla te buñ ko amul dañ koy jëggaani ci ay jàmbur yoo xam ne seen pas-pas bokkul ak suñu pas-pas seeni jikko bokkul ak suñu jikko bokk yi war na ci waajur yi ñu jëmbat ci bakkanu doom bi ci bakkanu njaboot gi sori lépp loo xam lay niru tayal la lépp loo xam day niru taxawaalu li nga xam ne moom lañ seetlu tey jii ci ndaw ñi mooy ndaw ñi dañoo bëgg lool noflaay bëgg lool noppalu tayal lool doy di lool bari lool ay nelaw foo leen fekk ñu ngi daje di werante ci yoo xam ne nii amul benn njariñ ndaw ñi dañoo war a jàng xam-xam waaye dañoo war a dem liggéeyi bàyyi grand place yi bàyyi yenn daje yi bari na ay ndaw yoo xam ne dañoo doy di lool ci seen wàllu diine koo xam ne kii tey dafa toll ci ak ndaw war a dem liggéeyi nga xam ne way juram mooy sonn guddi ak bëccëg di ko jox muy lekk moom mu féete woo nelaw féete woo tayel lool ndaw loo xam ne nii bu ko way juram yónnee nga gis ko maanaam mu mel ne kuy lànk wala muy yeex wala sax mu far bañ ndaw loo xam ne ni dina jóg jëm ci caaxaan way juram yónni ko mu ne ko damay foy wala damay defi lii wala damay defi lale wala damay defi lale loolu ndaw loolu day bu fekkee ne mooy nekk magum ëllëg war nañoo yërëm lool magi ëllëg yi bokk yi ndaw ñi dañoo doye di lool ndaw ñi li ëpp ci ndaw ñi dañoo doye di bëgg nelaw bëgg tay maanaam bëgg waxtaan bëgg déglu wala boog maanaam bëgg ceetaan te yooyu yëpp day gàllankoor aw xeet kon ndaw ñi nañ leen sàmm bu baax waaye nag nañ leen xamal li ñu war a def nañ leen xamal it fu ñu war a jëm bokk yi war na ci way jur yi ñu xamal ndaw ñi mboolem loo xam ne da yàq am xel ñu tere leen ko waaye ñu xamal leen lépp loo xam da yàq yaram ñu tere leen ko ndax sàmm alal sàmm bakkan sàmm der sàmm aw yaram dafa nekk waajib te di yóotu yi nga xam ne ay xeeti drogue la wala ay xeeti sàngara la wala ay xeeti yu ñu naan la yoo xam da yàqum xel di yàq yaram loolu way jur wu ne war na ci yeewu ci këram way jur wu ne war na ci yeewu ci biiru njabootam di leen ko moytuloo ndax njaboot gi bu ñu yàqoo tey bu ëllëgee xeet bi mooy yàqule réew mi mooy yàqule ñëpp a yàqule war na ci way jur yi ñu jëmbatit ci bakkanu xale yi nangu lool def ndigalu borom bi subhanahu wa taala waaye sori itam lépp loo xam ne ni yàlla borom bi subhanahu wa taala daf koo tere ndax dañuy wax ne képp koo xam ne kii bëgg ngaa dëkk ci kër goo xam ne boo fa bàyyi koo dem aljanna mooy da ngay dëkk ci kërug ndigal waaye kërug ndigal ku ci dëkkut bis boo toxoon na nga xam ne fa nga jëm du baax allahuma saxir dunia fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimin